ahmadu neewaan nanu màggal weeru safar santale ko buur Yàlla ci bésub 18 safar ahmadu neewaan nanu màggal weeru safar santale ko buur Yàlla ci bésub 18 safar Sëriñ Fallu neewoon na 18 safar nanu daje Tuuba santale Seexu Bamba bu wér moo tax ku màggale bésub 18 safar jihaar nga aj nga umra nga te am nga defar nit ak jinne malaaka ñëpp a fay teew ngir darajay Seex Bamba bis bi leesi safar safal nanu dunu sapeeti malaka waa ngir bés bu rëy bi ci moom moo may xoroma ku ko xam fu mu dellu see mayu sëriñ bi danu koy fula ful kon waaja cay sonn mooy jiitu faaw kemam rawante ngir wut ngarab bis bi lee ca gaaw saggan ba mu woy ta la koy ngarab dina ñaaw réew mépp a war di ko waajal tey bëggee ka bëggal Bamba mi te ñëpp dem safara ma wax la fam njëkk màggale ak fa Bamba àggale nga gis ñu jóg di màggale maaye mu Ahmadul Mbàkke njaareem la njëkk a màggale ci tal sasin la àggale fi la nu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbàkke Seex Fallu ma ko teewaat na ñëpp ñëw ñu waajalaat te xam lewaat te yëg lewaat màggalu Ahmadul Xaadim